falté dara du ko folli mën la ñëwul fi ndax fi tar fi la fekk baax mën la mo ñor seen wërgu yaram seen tar mën leen fi sof leen fi ñëwé ya lepp lo leen bëgg lu jëm ci seen tar da ngeen ko fi fekk rawatina timit seen wërgu yaram da ngeen bëgg ay make-up yu boox defar seen kanam ba mu gëna yang mën la maquillage bëpp bo xalaat couleur bo bëgg façon bo bëgg ñëwul fi ya qualité bu baax ba ngi fi ya ci broking fashion wala nga soxla lepp li nga xamne da fay defar sa yaram dundalat ko ay diw yu boox ay diw yi nga xamne amul ben effet secondaire de lay régénérer lo delo sa yaram ba mu gëna nice mu lisse gay belli ya melat xalé bu ndaw wa way timit da nga soxla wërgu yaram bu and ak katana mal la ñëwul fi dina la jox ay vitamine yi nga xamne da fay dundalat sa yaram dundalat lepp cellule bu nek sa yaram bax kat wërgu yaram lu ko way jënde ya jar nako way fi nak ci broking sunu produit yeb amerique la jogé mal leen qualité bu boox bi au bon prix ya mën ngeen ñu contacter ci 48 33 73 67 48 33 73 67 Brooklyn Fashion La beauté de l'intérieur se manifeste à l'extérieur